Cheikh loo wax nga ni. ah Alaaji Demba Diop si dafa seetaan vidéo woowu ci bi muy def sëñ Abdou rek yaramam daw ndeysaan mu woo ma këram na ma Cheikh ñaan gi nga daan ñaanal sëñ Abdou danaa la décorer ah daa ji yëkkati fukki junni jox ma yéeri teg ci yéeri na soora mbeng dama nga joxal ma Cheikh yéere bii yére bi Diop si la ko jox. waaw Diop si ma ko jox barki démb sa waay yére bi dafa rafet. yéeri bi moom dama jox ko def ko guddi yenent bi waaye Diop si moom mënu ma koo fay ndeysaan ndax sëñ Abdou si alamin moo jàpp ma loxo ne ma Diop si dénk naa la Cheikh ah mënoon naa tey sëñ Abdou génn àdduna mu bàyyi ma ndeysaan waaye Diop si dama koy bàyyi yàlla ko yàlla may fannu gudd yàlla ko yàlla yokku wér ah la sëñ Babacar daan wax ne gor as gor du jàpp bàyyi as gor du soppeeku lekk wacc kenn ah mënoon a gis xeeb ma na sama mummu woyof mii waaye dama koy ñaan yàlla ko yàlla may fannu gudd yàlla dama woo soon mu ñëw jox ma ko jërëjëf Cheikh mais Cheikh jooy yi nga jooy barki démb keroog bi sëñ ab bi anniversaire sëñ ab nit ñi nee naan da nga doon ngistal est-ce que dama bëgg nga wax nit ñi da nga doon jooy dëggantaan wala da nga doon ngistal ah jooy yi moom sama xol moo fees ma jooy ah la sëñ Moussa daan wax rek mbott yi tëb nawet ku leen bëgg a tàcc tool booy ah ñi wax moom ñi wax waaye jooy yi moom yàlla xam na yeneen bi xam na waaye sëñ Moussa daan wax ne mbott yi tëb nawet baykat bu leen bëgg a tàcc booy tool booy te sëriñ Cheikh day wax ne jamono bi ku def tu poupeel doo àgg ci yàlla bu da ngay fekkee da ngay def ti jooytu yàlla tax ngay jooy yàlla xam na waaye man sëñ Abdou Aziz dafa am fu ma bàyyi woon xel waaw moo tax ma keroog ma jooy ah jooy nag boo gisee ma def ko tey sëñ Abdou Aziz damaa toog ji ba yàgg sama xel dem sëñ Abdou ma jooy waaye nag jamono léegi la sëñ moom daan wax nag waa ji daa war am mbaamam romb ay nit ba mu rombee mbaam mi ay nit ñu ne ko ay hee bàyyi beek néeg am ponkul mbaam mu tol nii wàcc mbaam mi wàcc doom ji bi dox bi lay bàyyi beek néeg mu ne ko doom déggal bàyyi ba doom bi wàcc jox baay bi war ñu romb beneen mbooloo ñu ko bi lay bàyyi beek néeg ponkul mbaam mu tol nii ñu wàcc di war am mbaam kii di dox mu ko àddinaa ngoog soo waree wax ñu wax boo warut wax ñu wax waaye man may sama der bi may naa ko nit ñi lu waaye a wax rek bàyyi naa la ak yàlla wa di ñaan Alaaji Diop si yàlla ko fi yàlla Alaaji Mbengue dama la bëggal sama bopp wallahi barke alxuraan sopp loolu lool wallahi waaw vraiment gis sama xeeb ma wallahi dëgg la wallahi waaw sama xarit nga waaw sama xarit nga jërëjëf maa ngi sant Cheikh bu baax a baax sama xarit la barki dem wax naa leen Cheikh a ngi nii sama xarit la fu mu ma fekk teral ma barki alxuraan nit ñi jàpp ne damay mbalak wallahi wal quraanil azim barki Seydi Hadji Malick moo ngi nii fu ma fekk teral ma Diop si nag kontaan naa ci li nga defal sama waa ji maa ngi lay ñaanal fu nga jëm yàlla nga fa yegg Alhaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV jërë